bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba lii mooy téereb sëriñ Alxaaji Mbàkke ñu tudd Miftaaxul Xuyuub fi jawaabi xillina Omar Diop sëriñ Alxaaji Mbàkke mu sëriñ Mustapha Xabsa moo ko taalif yal na sunu borom yokk ay ngërëmam dañ koo jëf muy xaadimul xadim bi jaahi ahmadul xadim xaada lahu laahu maxtara lahu muy téere bopp sëñ bu mag bi moo ko defoon di ci tontu ku naa sëñ Omar Diop sëñ mag bi nag da koo taalifoon ci làmmiñu arab sëñ Alxaaji Mbàkke nag moo ko indiwaat ci làmmiñu olof ngir bëgg ñépp jariñu ci ndax téere bi ak ñeewam ak ñi nga xamee ni dégguñu làmmiñu arab woowu téere bi nag fii la tàmbale muy a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin wa sallallahu taala wa sallama ala alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ila yawmi ddin maa ngi sant yàlla te koy gërëm ci xéewal yi may sotti waxtu wu ne te koy ñaan moom mi dul jeexal dara mu dolli yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay xéewal moo ki ñoñam ak i saabaam ak jëwrinam ahmadul xadim ginnaaw loolu maa ngi xam ne ni li ma tax a jug tey mooy fas yéene andi téereb Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaar lahu bi tudd Miftaaxul Xuyuub fi jawaabi xillina Omar Diop ci waxi wolof li ko waral nag mooy dama gis ñu bari amuñu téere bi ngirum néewam ñenn ñi xamuñu ko ngir xarab bi mu doon te mu doon téere bu am solo lool boo xam ni jaadu na ci murit bu ne mu xam ni ci nekk Sëriñ Omar Diop nag moo ci doon laaj sëriñ bi day war boroom kër ci soxnaam ak melow ko faatu nekk ci bàmmeelam ak melow jéggi siraat waaye sëriñ bi andi na lu bari ci biir lu bokkul ak loolu sëriñ Omar doon laaj loo xam ni ci laaj la aju man nag maa ngi jéggalu bépp murit ci lii may bëgg a def ndax soppi ay wax ci waneen waxeen daa jafe lool daanaka mënee su koo def mu mel na war a mel népp maa ngi ñaan sunu boroom mu def ko lu jub te sell ngir jëmmam te defal ñu ci lu kawe sunu njot ci àdduna ak ci àllaaxira téere bi nag fii la ko sëñ bi tàmbale woon dani mubaarakul ibtidaa'i maymuunul intihaa'i bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima alhamdulillahi lasi wajaba an na'budahu wa naxaafuhu fi kulli xaal summa salaatu wa salaamu ala man ittibaahu xayri sunnatihi dalal wa ala alihi wa sahbihi wa saairi man xafaahum ila yawmi sual ya murit bi danga may laaj ma leeral la li yoon digle ci diggante boroom kër ak i soxnaam ma leeralal melow ko faatu nekk ci bàmmeelam ak melow jéggi siraat ma lay tontu nii tey dimbali ko ci sunu boroom ndax mooy jubal ku ko neex li war boroom kër ci soxnaam Abdullah ibn Mas'ud wax na ci ar-rawdul yaani ni war na ci boroom kër bu ne muy xamal soxnaam mbiri diineem lu mel ni faratay jàpp ak i sunnaam ak i ngëneelam ak li koy waral ak lu mel ni sangu ak i farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak li koy waral ak lu mel ni tiim ak yi taxa tiim mel ni tawat ak ragal dolli ko tawat yooyu nga xam ni téere yi leeral nañ ko lool ak lu mel ni atti mbërëg ak wasin ak lu ci ne li muy tere ak lu mel ni julli ak i farataam ak i sunnaam ak i ngëneelam ak yi koy yàq koorit noonu mu ko ciy xamal li mu war a xam ciy àtte ginnaaw bu mu wéralee ab pas-pasam ci yàlla ba noppi xamal ko ni mu war a gëme yàlla te koy xub ci mbugalum yàlla di ko xemam leen tuyaaba ji yàlla di fay ñi ko topp bu ëllëgee ndax mu koy bàyyi xel yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na wa rajulu raa'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi góor gu ne ab sàmm la ci ñoñam te danañ ko laaj
lam doon sàmm ndax yooyu yëpp ni mu waree góor la waree jigéen. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na annisaau shaqaa'iqu rijaal góor ak jigéen ñoo yem ci ndigali yàlla yi ak tere yi. moo tax ku xamalul soxnaam li mu war a xam faawu ñu laaj ko bu ëllëgee. nee nañu ëllëg kiy njëkk a jàpp ci nit mooy ñoñam dañ koy yóbbu ba fa kanamu sunu borom ni ko mi ngi nii jëlee ñu sunu xàq ci moom. daawul xamal ñu dara dañ daa jox lu xaraam rek ñuy lekk te xamuñ ci dara. sunu boroom daal di leen jëlal seen xàq ci moom. nee nañu ki gën a tar mbugal ëllëg mooy ku ñoñam xamul dara. abu abdullahi ibnul aaj boroom ma daxal nee na yelli na ci boroom kër bu xam dara muy nemmiku waa këram di fexe bayiñ war a xam ñu koy xam. yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahiyati. kenn ku ne ab sàmm la te danañ ko laaj lam doon sàmm. kon war na boroom kër muy gaaw di xamal ñooñam seeni warteef tey seet yi gën a farata mu koy njëkke di leen xamal lan mooy imaan ak islaam ak ihsaan. buñ ko xamee mu leen koy fàttalee ka gën a leeral di leen xamal jàpp ak sangu farata ak seeni melo ak tiim ak lu mel ni julli ak seeni farata ak seeni sunna ak seeni ngeneen. su ko defee muy jiital yi gën a farataw. bokk na ci li gën a farataw nag am njàng nag ñetti xaaj la. am na ci loo xam ni farata la te mooy jàng faatiha ci julli njàng mu set xaraf yépp ñëw ak maska yi ak shadda yi ndax ku ko xere ñëwul sa julli du baax lu dul bu dangay roy ci keneen. am na ci loo xam ni sunna la te mooy jàng saar wi ngay teg ci faatiha. am na ci loo xam ni ngeneel la te mooy jàng lu bokkul ak loolu ci alxuraan. kon war na boroom kër muy jàngal ay jaamam julli ak li ñuy jàng ci julli ak lépp loo xam ni danañ ko aajowoo ci seen mbiri diine nim ko waree ci ay doomam ak i soxnaam ndax ñoom ñépp ak njabootam lañu. ku mënta jàng ci ñoom ngir làmmiñ wu tax mu digal ko muy wax subhaanallaahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbaru wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ci bépp bërëb bu mu waroon a jànge nim ñëwee ci xadiisu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. fi mu ne léegi daa bari ba am na ñuy wax ni jaam ñi jëriñoo xamal yu mel noonu. am na ñuy wax ni jullit jaam ak kooram ak mbooleem jëfam yu baax ab sangam moo ko moom duñ am dara ñoom. waaye lu mu nii ab jullit du ko wax fas ko ci sa xol sax ak weddi yàlla la di ko wax te fasoo ko ak réer la. war na boroom kër ba tey lépp lu aju ci mbërëg ak wasin mu koy xamal ay soxnaam bu baax. di leen xamal ni dereti mbërëg bu dee ñëw mën naa ñuul mën naa xong mën naa mboq mën naa mel ni lu doomu taal mën naa mel ni lu xaw a ñuul xaw a xong. bu demee bay jeex itam am na ndox muy génn mu mel ni puyitum ciment bu ñuul. loolu mooy tegtal bi wér ci ni deret ji jeex na moo fendi pay mi. war na ko itam mu leen di xamal gën gaa bari mbërëg ak gën gaa néewam ak buñ laa boon te li des ci jant bi so mat juróomi rakka ba benn nu ñuy def dañuy julli wala déet. wala ñu gisug laab te laataa jant bi di so ñu mën fee julli benn rakka wala lu ko ëpp. ak buñ gisoon mbërëg ci waxtu yooyu ma wax. di leen xamal itam yi mbërëg di tere ak wasin xamal leen ni yooyu fukk ak juróom la yoo xam ni am na ci yoo xam ni boroom xam-xam yi yépp ci maase am na ci yoo xam ni ak wote am na ci. fukk ak juróom yooyu nag mooy yëkkati am toj ci mbërëg mi bokk na ca julli akuk waram bokk na ca koor waaye dana ko fay bu laabee bokk na ca laalu kaamil bokk na ci dugg jàkka bokk na ca ixtikaaf bokk na ca wër kaaba ga bokk na ca pase bokk na ca booloo ci pay. su ko defee juróom yi may bëgg a indi nag ab wuute am na ci.
ba ci njëkk mooy bànneexu ci moom li tàmbulee ci bëti wóomam ba ci jumbux ci lu dul pay mi ak booloog moom ginnaaw boo laabee ak booloog moom ginnaaw bu laabee te sangoogul waaye li gën a siiw ci ñaar yi mooy ak tere ak yëkkati am toj ci lu dul mbërëg mi ak desiiti ndoxam ak tare alxuraan waaye li gën a siiw ci ñett yi mooy ak dagan war na itam mu leen di xamal bu deret ji demoon ba weesu aada dog ak bu wéyee nu ñuy def xamale itam ni dañoo war a raxas seen pay ni ko gone gu ndaw war a raxase li yenn saay si di wax naan balaa laab day dugal loxoom ci payam raxas biir gi loolu lu xaraam la te biddaa la war na ko itam yu dul yi ma fi wax tem war leen mu leen koy xamal al imaamu Xasaali radiyallahu taala anhu wax na ci Ihyaa Ulumi Diin bi muy lim yi war boroom kër ni war na ko mu leen di xamal lu aju ci mbërëg ak attey julli ak liñ war a fay buñ laabee te mooy koor ak liñ wëtta fay te mooy julli ndax moo leen war a fegal sawara ci ni ko sunu boroom diglee xu anfusakum wa ahlikum naara war na ko mu dugal ci seen bopp pas bu wér ci yàlla te mooy pas-pasu ahlu sunna génne ci seen bopp mboolem bidaa yi ba tey al imaamu Xasaali radiyallahu taala anhu nee na bu fekkee jigéen gi boroom këram mi ngi koy xamal lim ko war a xamal war te génn bu fekkee bariwul xam-xam waaye mi ngi laaj di ñëw di ko wax ba tey war te génn looloo tax jàng jiitu ci lépp bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba melaw ko nekk ci bàmmeel al-Cheikhu al-Adawiyu radiyallahu taala anhu nee na ci masharixul anwaar fi fawsi ahlil i'tibaar ni bàmmeel benn mu doon dër ci dëri àjjana wala mu doon pax ci paxi sawara Asuyuti radiyallahu taala anhu nee na bàmmeel mooy wàccuwaay bi njëkk ci wàccuwaayi alaaxira yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ab jullit bu nekkee ci bàmmeelam ci ab dër bu naat lay nekk ñu yaatalal ko ko lu mat juróom-ñaar fukki xasab leeralal ko ko ba mel ni guddi gi weer wi gën a leer ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama am ndoxadeem bu faatoo dañ koy yaatalal bàmmeelam bam toll ni fam jóge ak fam nekk al imaamu Xurtubi radiyallahu taala anhu nee na kaabul axbaar nee na nit ku baax bu faatoo jëfam yu baax ñoo koy wër bu ko malaakay mbugal yi dikkee ci weti tànkam julli moo leen di wax sori leen ko ñu dikke ko ci weti boppam koor ni leen sori leen ko kii de daa mar ngir yàlla ci àdduna ñu dikke ko ci weti yaramam ak jihaad ci yoonu yàlla ni leen sori leen ko kii sonal boppam ba tàyyi daana jihaad ci yoonu yàlla seen yoon nekkul ci moom ñu dikke ko ci weti loxoom sarax ni leen sori leen ko kii joxe na ba tàyyi ci yoonu yàlla ba dikkal boroomam tey jii seen yoon nekkul ci moom malaaka yi ni ko ñu ngi lay ndokkeel sag dundu teena sag faatu teena am na ci nit yàlla yi ku ni loolu buñ koy wax mooy koo xam ni lam daa jëf lépp yàlla rekk a tax kooku la ay jëfam di jañal mbugal bokk na ci xéewali bàmmeel tëddukaay yu neex dafay am li sunu boroom wax ni fa li anfusihim yamhaduun am na ñu koy firee noonu nga xam ni kuy def lu baax yaa ngi mel ni kuy defaral sa bopp ab tëddukaay foofa ab yéefar nag bu nekkee ci bàmmeelam yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na juróom-ñeent fukki jaan ak juróom-ñeent lañ koy sotti jaan ju ne am juróom-ñeenti bopp ñu koy wal di ko mat ba bis penc te bu dekkee ba jëm taxawaay ba day gumba Abdullah ibnu Omar radiyallahu taala anhuma nee na mas na dox ci Badar foofu ñu suuloon yéefar yi am benn waay bu génn ci biir suuf si
càllale nekk ci baat bi am ku ñuul ku téye ci càllale gi mu naa ma Abdullahi may ma ndox xam ma sax lu ko xamal sama tur wala sax mu may woowe niñ baaxoo woowe koo xamul naa ko Abdullah kam ànnal ni ma bu ko may ndox ab yéefar la daldi koy xëcc dugg ak moom ci biir suuf si bi ma ñëwee wax ko yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mu ni ma gis nga ko kooku mooy Abu Jahl ibn Hisham noonu lañ koy mbugale ba yawmal xiyaam wax nañ ni xéewalu bàmmeel day sax dàkk mbugalum bàmmeel nag ñaar la am na muy sax ak moo xam ni du sax mbugal mi sax mooy mbugalum yéefar yi ak yenn mooykat yi mi nga xam ni du sax nag mooy mbugalum yenn mooykat yi nga xam ni seeni bàkkaar woyof na lii waral ñàkk sax gi nag mooy lu mel ni sarax buñ ko saraxeel wala ñaan guñ ko ñaanal wala jéggal gu ko yàlla jéggal ci lu du dara su ko defee mbugal nag ruu lañ koy def aku yaram doonte robuñu ko ndax bàmmeel moom lu ñuy wax la waaye du caagee ni kuñ deful ci mpax nekkoo ci bàmmeel sunu boroom amul dara lu koy teree mën a bind ci lu ne ak yëg gu muy yége bànneex ak naqar doonte yënguwul kenn gisul jeexit ci moom wala rab yi lekk ko wala ñu takk ko ci kaw melow génnuk ruu ak melow laaj ci bàmmeel wax nañu ni nit ki bu dee génn àdduna jëm alaaxira day am ay malaaka yu weex ay kanam ba mel ni jant yuy jóge ci asamaan yor ay càngaay ak gëtt gu neex gu jóge ajana bu ñëwee toog fu mu leen di gise su ko defee malaakam deemi daldi ñëw toog ci wetu boppam ni ko bakkan bi génnal jëm ci njéggalu sunu boroom ak ngërëmam mu génni mel ni ndox muy toqi ci mbuus bu ko malaakam deemi jëlee malaaka yooyu jël ko fa sansa def ci càngaay yooyu ak gëtt googu muy xeeñ xet gu neex daldi yéeg ak moom malaaka yu ñu romb ñu laaj leen ruugu sell gi kan la ñu ne leen diw doomi diw ak diw ci turam wa ko gënoon a neex buñ agsee ci asamaan su njëkk si ba yëglu ba jàll am ñu leen gunge waat ci malaaka noonu lañuy def asamaan suñ àgg am ñu leen gunge bañ àgg ca asamaanu su juróom ñaareel sunu boroom ni leen sama jaam bii bindi leen téere jëfam càngali yéen te delloo ko ci suuf ndax ci laa leen bind ci laa leen di delloo ci laa leen di génnewaat ñu delloo ruu googa ciw yaramam toogal ko ni ko kan mooy sa boroom mu ni leen yàlla ñu ne ko luy sa diine mu ni leen lislaam ñu ne ko kuñ yabaloon ci yow mu ni Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñu ne ko loolaa def mu ni dama daa jàng alxuraan gëm ni yàllaa ko wax fa saasa am lu woote ci asamaan ni sama jaam bi loolu mu wax dëgg la lalal leen ko ay laytaay ci àjjana te salal ko ay yére te ubbil ko buntu ci àjjana te yaatalal ko bàmmeelam guddaayu gisam ay xéewal di jóge àjjana di ñëw ci moom su ko defee am jëmm ju rafet sol yére yu rafet xeeñ lu neex ñëw ni ko bégal bis bi mooy bis bañ la daa dikk mu ni ko yow yaay kan mu ni ko man maay sa jëf ju baax bu dee ki faatu ab yéefar la nag safaanu lii lay gis ñu ñëw ci melow ñaari malaaka yi laaj yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ñaari malaaka yooyu seen bët yi daa mel ni ak melax seen kàddu mel ni ak dënnu seeni bëñ mel ni béjjani nag seeni jëmm mel ni sawara seenu kawar day gudd bu ñuy dox muy diriku seen diggante ñaari mbagg day soree lool dara yërmaane nekkul ci ñoom ñoo tudd munkar ak nakiir nuruwuñ lenn du nit du junne du rab du bàyyi ma sunu boroom moo leen def ñuy ak fàttali ci jullit yi tey ak xub
ak xottikuk sutura ci naafeq yi. ak wuute nag am na ci ñaari malaaka yooyu, ndax ab yéefar rekk ka leen tax a jug wala ab yéefar akub jullit. waaye lu man di xew jullit yi am nañ ku leen di bégal ak ku leen di xuppi. ñiñ dul laaj ci bàmmeel bokk na ca ku dee ci xareb yàlla, bokk na ca siddi xoon yi, bokk na ca ku taxaw ci buntu bu yéefar yi di aw ngir wattu jullit ñi ba faatu, bokk na ca xale bu faatu. mbooleem ñooñ sunna dëppoo nañ ci ni ku dee ci xare duñ ko laaj ci bàmmeel. li sekkare bi mooy dañuy dund ci seen bàmmeel, loolee taxit duñ leen sang. bokk na ci ab yonante, bokk na ca kuñ saloo. am na ñu ni ab yonante danañ ko laaj ndax jotal na. bokk na ca kuñ jam, bokk na ca ku faatu ci biir buy metti, bokk na ca ku lab, bokk na ca ku faatu guddik ajjuma, bokk na ca ku saxal jàng suratu sajda ak suratu mulki guddi gu ne. buñ waxee ku faatu ajjuma nag loolu mi ngi tàmbulee ci alxamis bu jant mi nekkee ci digg asamaan ba gaaw. liy cosaan ci loolu, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama dani amul benn jullit bu góor wala bu jigéen bu faatu guddik ajjuma wala bëccëgu ajjuma sunu boroom di ko mbugal wala mu di ko fitnaal ci bàmmeelam. te buy taseeg yàlla ku yàlla gërëm lay doon, te buy ñëw yowmal xiyaam dana ànd ak ay seede yu koy seede. suratu mulki hadiis yu bari ñëw nañu wax ni ku koy taqoo de su ko laaj ci bàmmeel. al imaamu Sha'raani radiallahu taala anhu wax na loolu ci téereem bi ñuy wax muxtasaru taskiratul Xurtubi. ba tey ku jàng lixlaas ci tawati faatu bokk na ca ñi yam ak ku dee ci xare tuyaaba, ku faatu ci tumuranke ak ku faatu ci mabbu ak ku faatu ci matu ak ku faatu ci lakk ak ku doon xeex ngir alalam wala deretam wala dëkkam ba far faatu. bismillahi rahmaani rahim. barke borom Tuubaa. waxu bàmmeel. al imaamu Sha'raani radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bàmmeel day wax ak néew bi buñ ko tëralee naa ko yow lan moo la war ci man? xanaa xamoo ni maay néegub lëndam? xamaa xamoo ni maay néegub dëgg? bu fekkee kooko ku texe la day am lu koy tontul ni ko kii de daa digle lu baax di tere lu bon. mu ni ko kon nag damay doon lu naat ci moom. su ko defee aw yaramam doon leer ak ruwam yéeg jëm ci sunu boroom. loolu alxaakim moo ko solo. Abdullah ibnu Umar radiallahu taala anhuma daana wax ni sunu boroom day defal aw làmmiñ bàmmeel bi mu ciy wax ak néew bi naa ko yow doomu aadama nan nga may fàttee? xanaa xamoo ni may kër wu rab ak i sax ak wéet. al imaamu Ahmad radiallahu taala anhu daana wax ni kuy defar ab lalam di waaj a tëdd suuf si day yéemu ci moom lool naa ko doomu aadama xanaa doo fàttaliku boo ñëwee ci man nelaw yu yàgg yi ngay nelaw te doo am benn lal. tàncug bàmmeel. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na Sa'd ibn Mu'aaz radiallahu taala anhuma bi mu faatoo aras yëngu na ngir moom. ñu ubbilu ko bunti asamaan yépp lu ma juróom-ñaar fukki junni malaaka teew ngir moom te teewul bàmmeel tànc ko dog koo bàyyi. ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bàmmeel day tànce bu ci kenn doon mucc Sa'd ibn Mu'aaz radiallahu taala anhu mucc ci moom mi nga xam ni juróom-ñaar fukki junni malaaka yu mësta laal suuf wàcc nañ ngir moom. lii musle ci laajum bàmmeel bokk na ci lii musle ci laajum bàmmeel ñu sako moom kiy bëgg a faatu baatub laa ilaha illallah. Abu Saïdin al-Xudri radiallahu taala anhu nee na
yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na dee leen sa ñiy bëgg a faatu ci yéen laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku baatam bu mujj doon laa ilaha illallahu mu tàbbi ajjana bi max naa ànd ak ña jiitu. sayiduna Aliyun karamallahu wajhahu nee na dégg naa ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ay baat yoo xam ni nee na ku ko wax buy faatu tàbbi ajjana mooy baat yii: laa ilaha illallahu alxakimul karim ñetti yoon, alhamdulillahi rabbil alamina ñetti yoon, tabaarakallahi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir benn yoon. ba tey am na saggu ñuy sa néew bi bu faatoo. Sahiid ibnu Abdillahi al Asadi radiyallahu taala anhu nee na Abu Umaama bi muy bëgg a faatu ñëw naa fa mu ni ma bu ma faatoo na nga ma defal ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa sahbihi wa sallama digle woon. nee na bu kenn ci yéen faatoo ba ngeen sul ko na am ko taxaw fu tolloog boppam ni ko yow diw doomi diw. bu boobaa dana dégg waaye du mën a tontu. bu ko waxee ñetti yoon lay doog a wax moom néew bi: gindi ma yal na la yàlla yërëm. waaye du ngeen ko dégg. su ko defee mu wax lii: uskur ma xarajta alayhi min ad-dunya shahaadata an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa annaka radita billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa bil qur'aani imaama. bu waxee loolu Munkar ak Nakiir dañuy daldi jug ni luñ fi defati teñ sa ko aw layam. bi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam waxee lii am na ku ni ko buñ xamul turu ndeyam nag mu ni ko dangay wax yow doomi Xawaa. am na ñu ni nii lañ koy waxe te booba day fekk ñépp dem: yow diw doomi diw ak diw, tudd yaayam ak baayam. isaa jaa akal malakaanil akramaanil ashraqaan fala tansa ma anta alayhi min shahaadati an la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. bëgg nañ nag ka koy sabaat yooyu doon ku baax. ba tey sayyiduna Umar ibnu Xattaab radiyallahu taala anhu nee na ku bàyyi bañ dugal néew bi ci pax mi te suuluñ ko nga ñëw ba ci boppam jàngal ko faatiha ak lixlaas yi ak fàllaxi ak naas yi duñ ko mbugal ci bàmmeel te it du xat ci moom. te sunu boroom dana dugal junniy leer ci bàmmeel bi. ka def loolu itam dana ko bindal tuyaabay junni ñu dee ci xare. dana ko tabaxal ab dëkk ca jannatul firdawsi bindal ko tuyaabay jaamu yàlla juróom benn fukki at. bokk na ci liy waral mbugalum bàmmeel rambaaj ak ñàkk seetlu cim saw ak fen ak nay ak rëy ak ñaaw njot. Abdul Baaxi radiyallahu taala anhu wax na ci ab saraam ni ku gis ab néew wax allahu akbar allahu akbaru allahu akbar haasa ma wa'ada allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu allahumma zidna imaanan wa taslima. sunu boroom dana ko bindal fukki yiw ca bis bam ko waxee ba bis penc, moo xam bam koy wax daa toog wala mu taxaw. bokk na ci li musle ci tiiti bàmmeel tey waral buñ lay laaj nga dëgër ci ton lii Muhammadu Sunusi wax te mooy julli ñaari rakka guddik ajjuma ginnaaw timis. rakka bu njëkk ba nga jàng ci faatiha benn yoon ak izaa zulzilati fukki yoon ak juróom. rakkaam ñaareel bi noonu. bokk na ci liy dëgëral ci tontu ba tey jàng alxuraan. bokk na ci liy waral leeru bàmmeel julli guddi. wax nañ ni ku jàng lixlaas ci tawat jim faatoo deefu ko mbugal ci bàmmeel, deefu ko tànc ci bàmmeel, te bu ëllëgee malaaka yi ñoo koy yenu ba jéggal ko siraat.
ñu ñëw ci jëf yi dul dog. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na nit ki bu faatoo jëfam day dog kenn dootu ko bindal tuyaaba ba mu des ci ñett. bi ci njëkk mooy doom ju koy ñaanal ak ab sarax bu mu saraxe woon mu nekk fi ak xam-xam bu mu xamle woon. al imaamu Suyuti radiallahu taala anhu dajale na fukk yoo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na duñ dog bu nit faatoo. ñoom la way nii: isaa maata bnu aadama laysa yajri alayhi min xisaalin gayru xashri xuloomun baffaha wa duhaau najlin wa xarsu naxli wa sadaqaatu tajri wiraasatu mushafin wa ribaatu sawri wa xafrul biiri aw ijraau nahri wa baytun lil garibi banaahu yahwi ilayhi aw binaau maxali dikri wa taalimun li qur'aanin karimin fa xudha min ahadisin bi xasri. maa ko wayaat nii man mi leeral ci wolof bi xawnillahi wa xusni tawfiqihi. bu nit faatoo lu dul fukk yi ci ay jëf du fekk ko foofa diglul man ma leeral. sarax ak doom ju koy ñaanal ci ak sax akub kaamil bu ñuy jàngee ka mokkal. gasub teen ndox ma baawaan mbaa dawal dex wattub yër bu ñuy jaaree ka luubal. tabax ab néeg bu ñuy jàngee ka dëkk ku dim ndoxandeem di nopp lu faa ka yendal. ba tey xam-xam bu nit jàngoon ba xam ko di jàngal lekkoo ka wax aw nit di yombal. garab buñ samp muy am ker di seddal wala meññiin mu ñuy jariñoo te koy jël. te jàngale alxuraan it noonu ji wax Sëriñ Tuubaa ko bindoon man ma leeral. Seyduna Ibnu Abbaas radiallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na boroom xam-xam bu faatoo sunu boroom day def xam-xamam muy jëmmu nekk ci bàmmeelam di ko wettali di ko wattu ci nunati suuf yi ba yowmal xiyaam. Kaabul Ahbaar radiallahu taala anhu nee na sunu boroom moo wax Seyduna Muusa alayhi salaamu del jàng tey jàngale ndax képp kuy jàng ak kuy jàngale danaa leeral seen bàmmeel ba du wéet. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na képp ku téye loram ci nit ñi sunu boroom fegal ko lori bàmmeel. bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba. alxuraani bàmmeel bari na ay xadiis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama yu tegtalee ni ñi faatu danañ jàng alxuraan ci seen bàmmeel. Sayyiduna Ibnu Abbaas radiallahu taala anhuma nee na am na ci sahaaba yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ku doon samp ab xayma nekk ci kaw bàmmeel la koy samp. mu dégg kuy jàng sóoratul mulki ba mu jeex mu ñëw wax ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ni ko saaru woowu mooy fekk di musle ci mbugalum bàmmeel. Abul Qaasim as-Saadiyu wax na ci téereem bi tudd al irdaax loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax mooy dëggal ni néew bi dana jàng ci bàmmeelam ndax kooku bi mu ko nettalee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam da koo saxal. Talxatu bnu Ubaydillah radiallahu taala anhuma nee na mas nay dox ci àll bi ba mu xaw a guddi mu tëdd ci wetu bàmmeelu Abdullah ibnu Umar bi ibnu Isaam radiallahu taala anhuma dégg njàng mu neex mu mësta dégg. mu ñëw wax ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ni ko xanaa xamoo ni kooku mooy Abdullah. xanaa xamoo ni ñoom biñ faatoo sunu boroom daa jël seen ruu def ko ci lu mel ni làmpi wurus muy sabarjat ak yaaxóot takk ko ci digg àjjana. bu guddee nag ruu yooyu sunu boroom da koy delloo ci seeni boroom ba fajar xar ñu dellu fañ nekkoon. al imaamu Sha'raani radiallahu taala anhu nee na ci téereem bi tudd al jawharul maknuun ni Cheikhu Muhammadu Aynaan miñ denc fa ñuy wax baabul baxri ca Misra mas naa dégg ay yuuxu ci ku ñuy mbugal ci bàmmeelam mu dajale ay àndandoom
dem ba ca bàmmeel ba jàng fa suratul mulk sunu borom yëkkati mbugal ma. al imaamu Sha'raani radiyallahu taala anhu nee na sëriñ boobu nee na ko kooku ab peesekat la woon. siyaara bàmmeel boroom xam-xam yépp maase nañ ci ni siyaara bàmmeel amul lu ko gën ci xol rawante naag bu wooyee bu du dara itam waaru gi rekk da ko jar. al imaamul Qurtubi radiyallahu taala anhu nee na ci téeréem bi tudd Kanzul Asrar nit ñu baax ñi mësuñoo deñ di ko def. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na maa leen tere woon siyaare bàmmeel bu njëkk léegi dee leen ko siyaare da leen di dëdduloo àdduna di leen fàttali alaaxira. Atabarani radiyallahu taala anhu nee na ci tafsiram Zayd ibn Thabit radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na dee leen siyaare bàmmeel yi te bu leen fa wax ay caaxaan te loolu lim ci jublu mooy ngeen di fa waaroo ak a fàttaliku ak a xalam mbiri ëllëg te bañ faa def leneen lu mel ni lekk wala reetaan wala leneen luy dàqonteeg ak waaru. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku romb bàmmeelu jullit bu mu xamoon ci àdduna nuyu ko dana ko delloo ab nuyoo. Sayyiduna Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa génn jëm ci armeel ya bam àggee lii la wax: assalaamu aleykum daara xawmin muminin wa inna inshaa allahu bikum laaxiquun nasalullaha lana wa lakum alaafiya. Sayyiduna ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa romb ci armeeli Madina jublu leen wax lii: assalaamu aleykum ya ahlal xubuur yaxfirullahu lana wa lakum antum lana salafun wa nahnu lakum tabaun nasalullaha lana wa lakum alaafiya antum salafuna wa nahnu alal afar. melow siraat yàlla nañu yàlla dimbale ci jéggi ko. siraat aw yoon la wu talli nekk ci kaw jahanama ci diggante taxawaay ba ak àjjana. moo gën a sew kawar gën a ñëw jaasi ni ko dar diir waxee ci saraam boobu. nee na itam day am ñu muy yaatu ci ñoom am ñu muy xaj ci ñoom ci kem ci jëf yi. am na ñu ni yaafar yi duñ jéggi siraat dañ leen di dugal sawara rek. am na ñu ni dana am ci ñoom ñuy jéggi siraat. su ko defee ñiy jéggi itam ay xeet lañ. am na ñoo xam ni dañuy mel ni xefeenu bët, am ñuy mel ni ñanaaw, am ñuy mel ni fasu naaru góor, am ñuy daw, am ñuy dox, am ñuy bafngu ci kemtulaay jëf yu baax yi ak daw mooy yi ni lañ fay rombe. ku gën a mën a dëddu àdduna ak mooy bu toqee ci sa xel yaay gën a gaaw ak jéggi. am na ñoo xam ni ay xaj ñoo leen di matt di leen téye ñuy waajal ci biir jahanama, waaye dañuy jafanduwaat nga xam ni danañ am ay at doog a jéggi. am na ñu koy jéggi ci téeméeri at, am ñu koy jéggi ci junni at. Abdu Salaam nee na siraat gudde na doxub ñetti junni at. junni bi doxub yéeg lay doon, junni beneen bi doxub wàcc lay doon, beneen junni bi doon dox boo xam ni doo wàcc doo yéeg. Seydina Jibril mooy nekk ci bopp bi, Seydina Mikaayil nekk ci digg bi di laaj nit ñi seenu dund ci lañ ko jeexal ak seenu ko waxambaane ci lañ ko ràppal ak seeni jëf. Alxutubi radiyallahu taala anhu nee na ci téere bi ñuy wax ak taskira ni am na boroom xam-xam bu ni balaa kenn jéggi siraat danañ ko laaj ci juróom ñaari bërëb ci kaw siraat. bërëb bu njëkk bi lañ ko fay laaj mooy ak ngëm,
bu fekkee ngëmam sell na mu jàll. bu ñaareel bi lañ ko fay laaj mooy julli bu fekkee matal na ko jàll. bu ñetteel ba lañ ko fay laaj mooy koor bu ko matalee jàll. bu ñeenteel bi lañ ko fay laaj mooy asaka bu ko matalee jàll. bu juróomeel bi lañ ko fay laaj mooy aj ak xumra bu ko matalee jàll. bu juróom benneel bi lañ ko fay laaj mooy sangu ak jàpp bu ko matalee jàll. bu juróom ñaareel ba lañ ko fay laaj mooy tooñaange nit ñi bu ko matalee jàll. boobu nag moo ci gën a jafe ay mbir. bismillahi rahmaani rahim. ñu ñëw ci bunti sawara. sawara juróom-ñaari buntu la am. buntu bu ne ak moroom ja mën na doxub juróomi junni at. buntu bu njëkk bi moo tudd jahannama. li tax ñu tudde ko ko mooy li muy lekk ndawalum nit ñi ci bu gaaw di lakk seen kanam yi di ko ñaawal. bu ñaareel bi moo tudd lasaa. bu ñetteel bi moo tudd saqar. bu ñeenteel bi moo tudd xutamatu. bu juróomeel bi moo tudd jahim. li tax ñu tudde ko ko mooy ay xalam daa rëy lool, wenn xalam képp moo ëpp àdduna. bu juróom benneel bi moo tudd sair. li tax ñu tudde ko ko mooy dañ koy taal waxtu wu ne. ba ko yàlla bindee ba léegi fayul. am na 300 ñinde. ñinde lu ne 300 néeg la am. néeg bu ne 300 xeeti mbugal. ay jaan yu rëy ña nga fa ak i jiit ak i jéng ak i càllala. fala kàmbu ga ñuy wax jubbul xusni nekk. amul fu ko gën a metti ca sawara. buñ ko tijjee waa sawara képp dañuy tiit. bu juróomeel bi moo tudd hawiya. ku fa dugg du génn mukk. fara biirul xubaam nekk. nee nañu buñ ko tijjee sawara dana fa génn woo xam ni sawara sax day muslu ci moom. fala saxwat gi sunu boroom di tudd ci suratul mudassiru nekk. saxwat nag aw doj la woo xam ni noonu yàlla yi buñ leen yeewee ngax leen fa la ñuy teg seeni bopp. malaaka yi taxaw yor bolde yu weñ yoo xam ni buñ ko dóoree luy nit ak jinne dana ko dégg. bunti sawara nag bunti weñ la fa nekk itam lépp ak lëndëm la. sawara leen féete kaw ak suuf booleeg mërum yàlla sunu boroom mi nga xam ni moo gën a metti lépp. bunti àjjana am na juróom-ñetti bunt. am na bunt bu ñuy wax rayyaan. ñi daan woor rek ñoo koy dugg. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku dundal ñaari soxna ci alalam ci yoonu yàlla bu ëllëgee danañ ko woowee ci buntu rayyaan. kuy saraxe ci buntu sarax lañ lay woowe. kuy jihaad ci buntu jihaad lañ lay woowe. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na àjjana am na bunt bu ñuy wax baabu duha. bu ëllëgee day am ku fay taxaw naan ana ñi daan saxal julli yoor yoor lii mooy seen bunt. ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na diggante ñaari bunti àjjana mat na doxum 4 fukki at. am na ñu ni bunti àjjana ëpp na juróom-ñett ndax mën na fukk ak ñett. nañu yam foofu ndax ñu bañ a ëppal. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.